Diallo ñu bàkk dikkaat ak bi yéen yow ci xamoo seen bàkk matinal avec. xam bu ma ñëwee deuxième partie bi. Sembad di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi ouvrier yi ba ci commerçant yi di entreprise bu yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum bâtiment tabax ak njaayum terrain yéen ñi bëgg a tabax seeni kër ñëw leen fii ci Sembad lu ngeen soxla ci ciment ak nu mën a toll ci xeetu ciment yépp am nañu fer béton suuf ak brique ba ci matériel électricité yu garanti te wóor am nañu espace lumière yu dul gis feneen ay lumière yu rafet lool oh xoolal ma lii rek wàllum peinture ñoo ci teg loxo xeetu peinture bu ngeen dégg ci àdduna bi boo ñëwee fii ci Sembad fekk ko fi ci wàllum plomberie nous vous donnons tous les accessoires pour vous mettre une installation impeccable Sembad seeni carreaux de très bonne qualité carreau bu bëgg am na fii ci Sembad ci qualité ak quantité ngir taaral sa kër fii rek la ci Sembad ñoo ngi fii ci cité Noflaye après Sangalkam ci route de Bambilor téléphone 33 866 47 98 ou 77 201 83 93 wala 77 374 67 98 wala ngeen woote ci 77 056 59 76 Sembad le choix de la qualité. wàllum tam tey nag di aljuma ñu ànd ci ak Alaaji Oustaz Mifa mu sell mi nga xam ne rek moom saa su ñëwee day indi débat yu important di ñu gindi ci li nga xam ne rek moo di wàllum alxuraan wàllum sujet d'actualité lu ne nag mu indi ci xam-xamam ñu daal di ciy jariñu waaye yéen nga xam ne saa su ne da ngeen ñi ciy teewlu ngeen daal ci jariñu Oustaz nuyu nañ la. maa ngi leen di fay bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen laa bokkal plateau bi di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci mboolem plateforme yi nga xam ne Tacko TV am na ko YouTube beeg TikTok beeg ñi ñuy seetaan ci Facebook beeg ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen wax ni aju mu jot rek nii lay demee ci li nga xam ne moom mooy diine ji ndax moom lañ fi am bu ko defee buñ ko mënta jox semaine bi yëpp bu aju ma jotee it ñu fàttalante ci li nga xam ne moom lañ ci war a fàttalante rek ci suñu kéemtalaay kattan di ànd ak sama ñaari sang yu baax yi kii di neex a bokkal plateau yi laay maa ngi laa ziar bu baax a baax di ziar suñu sponsor yu baax yi ku ci mel ne waa King Cosmétique ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziara di leen wax ni sama diw bi gisaguma ko maa ngi su may ñëw kon damay yow it bokk nga ci diw waaw bokk na bëgg na ba pare kër gi ñun ñëpp xam nga ay teint noir la looloo ci neex ñu xoolal bu baax nan nu jox ci teint ci kii yoo xamante ne nii dañuy gën a nes sarkal dañu ci baax de plateau yi taaru da ciy baax loolu kon ñu ngi leen nuyu ñoom waa King ña nga fëlee ca Pikine yaakaar naa waaw aywa ku ko bëgg rek demal fekk leen foofu maa ngi nuyu baax waa Sembad borom bâtiment yu baax yi ña nga xam ne nee naa la jaayu ñu ay matériel bâtiment mais kër la ñuy jaay yow daal yoral sa xaalis bu doy rek dem ni leen kër laa bëgg la ko dalee ca pàkk baak birig yaag lépp ba keroog lamp yee tàgg ñoom ñoo la ko yoreel ñoom waa Sembad ña nga foofu ci route de Mbambilor ca Noflaay ku leen bëgg rek boo leen fa fekkee incha allah di nga yor ci kër yu yanj yi kon noonu la ñuy nuyoo ñëpp di baalu ñëpp àq di wax ni yàlla na yàlla defal ñu jàmm bañ dugg ci ak jàmm génn ak jàmm incha allah waaw dinañ ci yaakaar naa dinañ ci génn ak jàmm ndax li ñu waxtaane lu am importance la ci réew mi te it loo xamante ni nit ñi dañ ko war a xam comme ku ci mel ni yow mi oustaz al miftaax ndax tur bi nga yor sax daa neex miftaax tey ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy ci wàllu sëriñ ñu ne kii diw sëriñ la fu mu bokk waaye diw njabarkat la fu mu bokk ndax loolu noonu lan mooy différence bi ñu ne kii sëriñ la ak kii njabarkat la maanaam ñi nga xamante ni dañuy toog ci télé yi di wax ay wax yoo xamante ni teguñu ko fenn bari na fi nag mooy gars yi di ñuy yóbbu VAR chaque jour ñii leen di wax yoo xamante ni nii teguñu ko fenn ak ki nga xamante ni nii sëriñ la daa am fu mu bokk ñoo xamante ni seen maam waaw yàlla daa def ci ñoom loo xam ne lu nu wax ñu ne waaw ak ñi nga xamante dañ koo créé lan mooy seen différence ñeme yàlla la wala dëgg rafet xam naa ni thème bu yaatu nga laajte te it maanaam masala mu yaatu nga laajte te it ku dugg ci dëkk bi rawatina nga utiliser internet moo xam TikTok wala lu ne di nga dem ba mujj di nga laajte ci ban réew la ñu nekk waaye ci Sénégal la nekk Sénégal la nekk yàgg nañ koo baaxoo nii réew mi moom yaakaar naa moom moo baaxoo ay jaloore waaye wàllum sëriñ ak wàllum jabarkat yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne asmaa u taklif la dafay sonal nit ki rek nit ki ñu naan ko imam nga nit ki ñu naan ko sëriñ nga nit ki ñu naan ko ustaas nga yooyu ay tur la yoo xam ne asmaa u taklif la day sonal nit bu ñu la ko waxee rek dañ la bëgg a tënk ci benn mbir dañ la bëgg a tënk ci benn mbir sëriñ bi bu ñu nee ko sëriñ nga rek am na fu ñu ko tënk dootu ca mën a génn mooy waral sëriñ wax ci politique ñu ne warul wax ci politique parce que tuddee nañ ko baatu sëriñ ba pare politicien bi ñu tuggalee ko politicien
nga xam ne moom waxatee diine ñu ne ko bu waxee diine ñu ne ko waru cee waxal ci politique waxal ci politique. sëriñ bi ñëw moom it kasaalika nag noonu njabarkat bi ñu tuddee ko njabarkat ba nga xam ne moom bu waxee ci diine sax ñu ne kooku maîtriser wul diine parce que ab njabarkat la jabar dafa araam bu fekkee li ngeen di wax njabar dafa araam njabar kii njabar ak kii dem ñu koy jabaral ñoo bokk benn atti dégg nga loolu. njabarkat bi mooy ki nga xam dafay njabar dafa toog yor ay buumam di wax di fas wala mu yor ay reenam di wax di def kooko noonee ak ki toog naan ko damaa bëgg nga defal ma nangam ñoom ñaar ñoo bokk même xukkum bi mooy dafa xaram amaa jëmmi yàlla dañ leen bëggal wala du leen bëggal kooku mbirum yàlla la waaye bu dee ci sharia bi moom dafa xaram bu ko defee tamit war nañ distinguer ñaar mooy wàllum sëriñ ak jabarkat gis nga nit ki même bu fekkee dafa bokk ci askan wu baax ñu di ko tuddee askan woowee bu fekkee amul xam-xam it du sëriñ askan yi ñuy màggal ci Sénégal boo ci bokkee te amoo xam-xam doob sëriñ sëriñ day am xam-xam day am xam-xam bu ma ko waxee mooy xam-xamu sharia maîtriser lan mooy alquran xereñee ko maîtriser yëfi yàlla jàng hadis yu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàng fiqhu jàng hadis yi nga xam ne moom lañ lay laaj yi nga xam ne bu nit jaaxlee moom lay laaj jigéen ji ñëw ni la man tey dama doon woor ba ci yàgg ci biir koor gi ma am ci problème parce que sama règle dafa dikk yooyu ku ko mën a régler ak nangam ci julli bu yàqu kooku moom mooy sëriñ am na beneen sëriñ boo xam ne sayxu tarbiya lañ koy wax mooy sëriñ boo xam ne dafay tàggat ay bakkan mooy suñ ahlu tasawuf fii ku ci cheikh mel na cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul cheikh Seydil Hadji Malick cheikh na Ahmad Tidiane ñooñu nga xam ne dañuy defar nit la ñuy tëgg dañuy fekk nit di përëm ñu def ko or ndeysaan tëgg ko ba mu mat ñooñu ay sayxu lañ ay murabbi lañ dégg nga bokkul ak sëriñ bi nga xam ne moom ci fiq bi rek la yam sëriñ la ki nga xam ne fiq rek la yam mën nga ñëw ni ko julli mën nga ñëw ni ko xaydu bi wala nga ñëw mu réglé ko bokkul ak ki nga xam ne jàng na la aju ci loolu lépp ba maîtriser xam-xamu alxuraan ak la ca aju lépp kooku it sëriñ la waaye darajey sëriñ yi dañoo ëppante dégg nga bu ko defee nag ñi nga xam ne ñoom wàllum ay buum lan yoroog ay reen ak ay béjj nag yooyu yëpp ñooñu moom bu ñu leen tuddee sëriñ xëy na ñun ñoo leen ko tuddee wala ñoom ñoo ko tuddee seen bopp mais bu fekkee ci cadre l'islam bi moom tuddee wuñu leen sëriñ nan lañ leen tuddee ñooñu ñoom xaw ma lu ñu leen tuddee parce que yéen usan ngeen leen tur ngeen leen ay njabarkat ngeen njabarkat kay deex na ay njabarkat lañ beneen bi ci des mooy faj wàllum faj l'islam lu mu reconnaître la lu mu d'accord la loolu foog ñu d'accord ko l'islam dafa d'accord nit ñi di faj moo xam nag faj bi nu mu mën a doon la moo xam traditionnel bi la wala ci médecine bi la bu mu ci mën a doon rek l'islam da koo d'accord l'islam d'accord na nit ki feebar dem ci hôpital ñu consulter ko ni ko nangam ak nangam moo la dal nangam ak nangam moo lay faj ñu composé loolu jox ko mu naan daganal na nga dem feebar dem ci ab sëriñ laa wax de waaw bëgguma wax ji jaxasoo dama ne nga dem ci sëriñ ña mën a faj voilà nga dem ci sëriñ mu ni la ah yonent bi de daana def nangam ak nangam yonent bi def fatiha ak falax ak naasi daana am lu koy metti mu wax ko cib kaas tëfli ca naan ko wala yonent bi de daana am lu koy metti mu teg fa loxoom wax fatiha falax ak naasi wala yeneen aay yi nga xam ne dañuy saafara ci alquran dégg nga wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin la yàlla wax yàlla nee na ñun ñoo wàccee ci alquran loo xam ne day faj nit kon alquran dafay faj alquran dafay faj lépp mais nag yow mi koy fajee yaay xam comme médecin bi ni maîtriser doom yi comprimés yi sirop yi lu nekk mu xam lu muy faj yow tamit da ngay jéem a jàng alxuraan yooyu ba maîtriser ko ndax boo jaxasee aay yi ni ki nga xam ne bu jaxasee comprimés yi ni muy loroo boo jaxasee aay yi kooku nañ looy loree tabati yadda abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa mraatuhu xamalatul xatab fii jiidiha xablun min masad saar la woo nga xam ne nit da ciy lor nit xeetu lor gu ne dofloo nit moo ci gaaw dégg nga yàq nit léegi mu def taati kese ci mbedd moo ci gaaw yóbbu nit léegi ci armée la ñu suule ko moo ci gaaw ginnaaw kàttanug yàlla yooyu yëpp moo ci gaaw mais tamit noonu la ci nit di amee yoon wu muy jaar jariñ ci nit falaxeeg naa si mii nga dégg ñun la day faj day jariñ sëriñ si am nañ yoon yoo xam ne buñ ko ci jaaree mu lor kon yow mi nga xam ni yow yaa toog nag war a fréquenter alxuraan war a jëriñ nit ñi ci alxuraan yow yaay am yar yaay am xalaat am bëgg-bëgg te xam ne alxuraan yàlla ji du lu ñuy sukkandiku du lor jaam ñi man lépp merci beaucoup médecin bi nga xam ne dafa yor pikiram pikir boobu amul pikir boo xam ne bu ñu la ko dóoree léegi dootoo jóg am na pikir yooyu am na nuñ lay même pikir bu baax bi sax am na nuñ la koy pikir mu yàq sa tànk man gis naa ko pikir yàq tànkam nga gis pikir dong la ñuy dóor nit
fa lay jaaree dem ñibbi yooyu yëpp nga gis ko kon nag noonu mu amee ci fee rek noonu la amee ci fii mais nag ça dépend ci nit ki sëriñ dafa war a ragal yàlla taqu wallaahi dafa am solo te mooy ragal yàlla xam ni li ngay def ni yàlla moo la ko sant xam ni tamit da ngay daje jeeg buur boo nga xam ni misqaala zarra du ko bàyyi ci buy réglé waay misqaala zarra du ko bàyyi ci buy réglé du bàyyi cers Ami Njaay mas naa jaar ci yoon wi ñëw fekk la ci sab néeg yéen ñaar doo ngeen tëju ci néeg ba ngeen waxtaan ba juboo mun la man daal laay samp télé bii muy feeñ daf ma cee neexul dégg nga laay mii daal bu ma bëggoon bu ma fexe woon ba mu jug ci télé bi wala laay mii daal su ma sañoon ba dootul tal télé bi yooyu yëpp nga wax ko sëriñ bi ba mu dégg yéen ñaar ñoo ngi seenum néeg sëñ bi ni la demal wërali ma dàllu ab laay wala demal wërali ma mbubum laay wala demal tibali ma tànkub laay yooyu bañ koy wax laay fekkewu ko dëgg la bañ koy def laay fekkewu ko dañuy xëy rek laay mel na ku tàqalikoo sa ko boo ko woowee dootoo ko jot gis nga loolu ba nga koy def kenn fekkewu ko waaye nag da ngaa waroon a xalaat dëgg la kenn fekkewu ko de waaye waroon ngaa xalaat ni am na ko nga xam ni moom bëtam yu rëy yooyu fu waaye toog ma nga lay gis te bis dana ñëw nang mu teg laay écran yi tàkk du fi mu toll nii boo demee fee ci rési ba yaa ngi gis écran yi tàkk ñun gisuñu lo mais ñoom ñu ngi ñuy gis ne la wóor ni écran yi ñee nañ ñuy gisee ñoom yàlla nag noonu la tegee écran di jàkkaarloog lu ne ba ci loolu sax ci leen gisoon ñuy defar armeeru Pikine yi ñu gis ñuy dugal ci bàmmeel yi ci kër ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa dëkk mënees na ko wax ay bàmmeel ñu génne fa lu ci mel ni ay sëru njiitlu lu ci mel ni ay bikk ki kaye ak ay mbir yu doy waar yoo xamante ni daanaka loolu noonu nga ko mën a misaalee en tant que yow mi nga xamante ne nii daanaka daal li ñuy wax ni daa mel ni midi moom waaw leer na naañ parce que xam nga gëm yàlla waaw dafa am solo ak am solo lu mën a xew rek ñun nit ñi dañoo war a gëmaat yàlla dañoo war a gëm ni yàlla mooy maye voilà mais dañ ko war a gëm te wóolu ko nag yàlla jalaaluhu dañ ko war a gëm te dañ ko war jeex na mais parce que xam nga lu toll ni néew ka nga xam ne fa mu tëdd ñu ngi naan la ay ñaan la soxna yow ngay yanu ab liggéey ñëw di ko nga naayal wala ngay xar bàmmeelam di ci dugal ab liggéey te loolu garde katu bàmmeel yi armeel yi ñoo ci am part de responsabilité parce que am na yoo xam ne ku ca am accès rek dafa am ku la ko bàyyi parce que dañuy wax ni bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala gis nga ñiy garder bàmmeel yi dañ ci am part de responsabilité benn heure bi gars yi duñu tëb ci affaire yi amul heure ñoom la ñuy fay amul heure Ablaye ñiy garder ci armeel yi ñooñu la ñuy fay léegi waxuma la def dara ci néew mais nopp néew boo ko soxlaa dañ la ko indil loolu mooy li gën a leer nopp néew boo ko soxlaa dañ la ko indil mais yooyu yëpp problème bi mooy ragal yàlla giñ naa ko ci ni buñ ragaloon yàlla te xam ni bis dana ñëw ñu rek lañu li lépp duñ ko nekk waaye nag nit ñi ñoom wax dëgg yàlla boo dee xool seen jëfandiku dëgg-dëgg yaakaar nañ ne ku dee pare nga te pourtant nag am na beneen jotaay bu desaat boo nga xam ni bis boobu dafa raglu de bis boo nga xam ne lu waaye defoon dañ koy wane yawma yanzurul mar'u maa qaddamat yadaahu wa yaqulul kaafiru yaa laytanii kuntu turaaban bis bu écran yëpp ne ràññi fu waaye jaaroon nga jaaraat fa fu waaye duggoon nga dugg fa ma ni bis boobu jar naa ragal de waaye am na ñoo xam te bis boobu mi ngi ci kanam bis boobu mi ngi ci kanam moom fi ma duggoon ñeme naa faa duggaat ndax non dafa am yoo xam ni moom am na yoo xam ni di nga dugg yow di nga dem dinañ la tegal sa caméra laay nga dugg nga naan ay man fu ma jëm nga gis koo xamante ni da ngay fàtte sa bopp jeex na loolu may wax gis nga man mii di wax ak yow tiim alxuraan ji nii di mbel man mii donc am na sama xeeti écran yoo xam ne bu ko yàlla ne tay ñu ne xanaa kii du woon Mifta ma nekkoon ca télé ba di wax kon nag suturas yàlla lu am solo la mais li non yàlla rek moom moo mën a suturaal jàmm mais gis nga àdduna benn affaire da ko occupé boo nga xam ne da koo jarul te mooy alal wallaay da koo jarul lu am njariñ la moom xaalis lu am njariñ la kuy dund da nga ko war a ñaan waaye nang dañ ko jaar ci ngor man gis naa ko dof loo yaayam ndax xaalis lu ko jar ci àdduna dofloo sa yaay ngir xaalis bu ñëwee lu mu lay jëriñ teraanga ji yaay bokkul ndax teraanga la ak tamit ndax xaalis rek moom mooy teraanga ci àdduna ba ku ko am rek yow yaa war a yore lépp wala ku amul xaalis rek yow bokkoo dara si jamono ji nag nit ñi dañoo jël seen ngor jëndee ko alal nit ñi jël seen nekkin ak seen jëf ju baax wala seen i valeur jëndee ko waaw am na ñoo xamante ni alal moo tax sax ñuy nekk ay borom ñaari turi di nekk ceebu yàpp yi alal parce que alal fi ñu ko nit ñi yóbbu la parce que dafa dem ba occupé dafa dem ba not jamono not goo nga xam ne kenn mënu ci dara mën naa la dirhama loo wax ñu jiital wa man lam yanal loo wax ñu juutal ku am xaalis loo wax dëgg la ku amul xaalis moom xam-xam boo ko yoroon di ko sottit loo wax du dëgg da ngaa seetaan si li waaj di wax noonu ku amul da ngaa seetaan si non da ngay seetaan si rek tir bi doo dagg sax bii wallaay doo bii bu 2000 ngay dagg toog ca naaj ca mbalit ma ngay toog naan kër gee ko rafet ak oto bee ko rafet léegi nag loolu nit ñi
gis nañ ko xam nañ ni ku yor bokk ku yorul doo bokk ñu ne dañuy yor foog yor nag nu ko mën a amee baax na ah déedéet nag wallaay déedéet nag déedéet kay déedéet nag am nag dafa am règle yi ko yàlla tëralee nag ni nii la ñuy fàggoo nag nii la ñuy fàggoo xam nga Titi daf ni woon tous les moyens sont bons pour gagner sa vie ma ne ko Titi li ngay wax est-ce que tous les moyens sont bons pour gagner sa vie est-ce que tous les bons moyens sont bons pour gagner sa vie dégg nga loolu waaw kay man daal mais tous les moyens sont bons rek ma ne ko Titi nag sama waykat nga dama lay déglu waaye nag tous les bons moyens sont bons pour gagner sa vie wallaay dëgg la mbokk yi loolu non dama koy déglu man damay déglu way man damay déglu way loolu parce que xam nga ne yow lii boo ko déglul woon doo xam man damay déglu way wallaay loolu moom bu yeboo ngeen teg ko ci télé yi man damay déglu way déglu ma musique nag waaw mais damay déglu way wi ngay déglu damay déglu way yax ba jeex na voilà yokku gi laay déglu li ñuy wax parce que dañuy wax njëriñ yoo nga xam ni wax dëgg yàlla ci way ba ba loo xam ne ñëpp ci war a mën a jëriñu soit nga déglu ko mu neex sa xol wala nga déglu ko mu nekk loo xam ne da lay yee yonente bi moo ne dee leen déglu musique dee leen déglu way yonente bi moo ne dee leen déglu way alxikma daalatul mu'min yaltaqituha ayna wajada yonente bi nee na sagesse xam-xamu sagesse alalu jullit bu réer la fu mu ko fekk na ko mais léegi boo dégloo way ba for ca njariñ li ma wax nii njariñ la wala du njariñ léegi su ma déglu woon way dinaa ko am léegi nag damay déglu way ngir la way di jariñ man ma jël ko man ñëw def sama poste la ca concerné wul ñun ma jeex na la ca kii jariñul ma ñu gis ne aussi liggéeyante bi yàqante bi ak li nga xam ne rek mooy jëf yu ñaaw gannaaw bu ñu ko suulul ci armeel tey ña ngi koy def te la majeure partie man gis naa liggéey yoo xam ne ci ay jumaa lañ ko yóbbu ay buntu jumaa est-ce que aussi dañ ne la carrément que boo bëggee lii jàpp da nga koy def ci lu set waaw xam nga sëriñ si moom wàllum njabar daf ci da ngay dégg ci njabarkat yi ñu naan xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw ngay dégg ci ñoom ñu naan xam-xam bu ñuul bi moo gën a gaaw bu ñuul bi moom mooy bi nga xam ne da ngay jéggi alxuraan ak lépp alxuraan moom dem ci ay sungu faki ay reenaki ay fasaki fecceeki daggataatu pafto nag teggi leeg indi leeg ñooñu la plupart ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy def loo nit ñi musiba ñooy def loo musiba ñoo lay yóbbuloo ci bàmmeel ñoo lay yóbbuloo ciy jàkk ñoo lay yóbbuloo ciy jumaa ñoo lay yóbbuloo ciy selabe yoon ñoo lay toj looy nen ñoo lay tibbulooy tànk yooyu yëpp ñaare ñi mais kii jëngatu ci alxuraan carrément kooku moom boo ñëwee day bind la muy bind rek jox la ni la demal sangoo te bu lay sangoo sax bu fekkee ku xam alxuraan da lay condition boo koy sangoo na nga sol dara alxuraan kenn du ko sangoo yaramu neen fàng nga ni ko waaw mun la boo fexee ba am fu laab nga taxaw fa sangoo ko fu moo gën waxtu sangam na nga ko fa sangoo moo gën yooyu yëpp dala koy tegal bu fekkee ku maîtrise alxuraan ki nga xam ne nag moom ay reen ak yooyu doo nga la xam boo ni ko woon boo ko tuddoon baatu al axdari yu xamu ko ñii ma gis ci télé yi nii ñuy coow nii axdari xamuñu ko boo leen jàngloo woon laxdari duñ la ci paas bu njëkk bi duñ ko jeexal ba pare nga bëgg leen a tuddee sëriñ bu leen tuddee sëriñ yaa ngi tooñ sëriñ si yaa ngi tilimal dellu sëriñ si kon ñi nga xam ne ñoo leen di poser question nañ bàyyi naan ko sëriñ bi parce que am na ñoo xam ne ay comédien non si bàyyil non man ma seetaan sëriñ mu toog di piccaxi loxo naan jinne bi àndul mais jinne bi àndul mooy lan yëfi dof yooyu loolu kan nga ko mais Sénégal tamit am na loo xam tamit lu olof dafa wax ni lu mag nangu teg ko dagan na xam nga Sénégal tamit lu ñu nangu teg leen ko day dagan parce que ñooñu naan ay jinne ji àndul ak di yor ay génni nag di dàq ak ñooñu xaalis bu weex tàll lañ leen di fay xaalis bu weex tàll la ñuy lekk te ñu koy lekkee mooy suñu mbokk yi sénégalais yi lañ koy tibbee ñu leen di fay di leen seetloo ay seet yu ñàkk fay daal naan la bi ma la gisee gis naa bii sa affaire nangam du dara aka ñoo gaaw si sa loxo lu ci tegu du dem lu ci tegu dem loolu mooy la sa loxo bi daa bët sa loxo bi daa bët nee naan yow doo teex alal quoi la waaju waaju xorom mu ni dafa dem ci sëriñ bi di seetlu sëriñ bi ni ko yow sa loxo lu ci tege day dem mu ni maa koy lekk non si maa koy lekk parce que du question nit ñi dañoo amul loxo ñoo bënn mais dañoo amul lu leen doy bëgg-bëgg yi dafa tiim la ñuy am moo tax nit ñi lañ am mu dem te xaalis sax dañ ko amul pour toog nag wallaay loolu mooy njëkk moom man bu ma demee sëriñ mu seeta ma ni ma loo am du toog ma ni ko man xaalis buy toog laa bëggul xaalis dafay circuler dama ki dikk laay am jox mati am jox mu jeex mais ay xaalis buy toog kon yooyu nañ ci bàyyiwaat xel dëgg la liggéeyante ci biir famille doomi ndey ak doomi baay kii tiim na ko kenn bëgg bañ ku la tiim nga yóbbu sa mbokk yàq gi dem na ba ci nit ki di wër liggéey mu tëkku tëj dem na ba ci nit nekkoon ci place nga fexe ba mu jóge fa benn nga def ko ci sëriñ wala nga def ko ci wax am na ñoo xam ne du sëriñ rek ni sëriñ bi yore ay waxam di ko fas am na ñoo xam ne noonu lañ yoree seenu làmmiñ ak seenu tànk nga xam ne heure bu ñu xëyee ban na baraj la ñuy def waaw ñoo raw sëriñ ñooñu ngay gis noonu ni sëriñ si def dong la ñuy def ban na baraj foo jaar taxaw fa wax fa lu baax ñu jaar fa yàqaat ñooñu ni sëriñ si di def ñoo bokk benn atti yàq dong la ñuy def kon liggéeyante bi nañ ko wàññi dëgg la liggéeyante bi nañ ko wàññi mbokk yi di ànd ak nit ba xëy mënatoo ànd ak moom wërsëg yamul di ànd ak nit ba mu xëy tiim la
wërsëg yamul ka nga daan àndal ba mu xëy tiim la bu goree du la ba kon lam am ñaanal ko yàlla mu jikku ngeen ànd bokk ko gis nga fi nit di ànd ak nit ba tàyyi yor wërsëg bu bari xëy rek kooka tekki moom it mu tekki la ko waral kam doon àndal la tekki moo tax moom mu tekki waaye kam doon àndal bu tekki loon moom du tekki ci chômage lay dee kon nit ki bu tekkee yow séntuwaale ni kii tekkeem sa tekkee ngi ci léeg-léeg teraanga yi nit sa teraanga te cay nekk nga yéene ko jàmm te xam ni teraanga am sa teraanga yi waaye am na teraanga du ko fi amee buy ñàkk ngay ñàkk yow te ñàkk ngay dee kon nañ yéeneente jàmm kër bu fa kenn nekkee am doole di góorgóorlu nañ mooy te ko fakkasal mën naa am boo ko fakkasalee kër ga ni nërëm tasaaroo ñii jëm fii ñii jëm fii te pourtant am na mën naa am de ba mu doon góorgóorlu la muy góorgóorlu bu toog fu koy jël mais li muy def su ma ko doon def léegi ma am ak yooyu yëpp xeetu yàqal fi muy dugg su ma fa doon dugg déedéet mi ngi indi def ci kër gi ñaanal ko protéger ko bu ko kenn laal loolu moom mooy njëriñal kër doomi ndey ak doomi baay dañuy protéger seen bopp buñ dugal kenn seen kër bopp jabar yi nañ leen di moytu jigéen ñi lu ci ëpp ñooy yàq kër yi ñu baalati ma ñooy yàq kër yi da ngay gis kër goo xam ne bi fa doom yi nekkee doom yu góor rakk yi jigéen jàmm rek amoon waaye buñ xasee ba commencé màgg ka ca topp takk rek coow commencé parce que jigéen ñi commencé nañoo ñëw kii de mi ngi am nangam kii mi ngi am nangam dugg ak génn bi commencé jigéen ñi ko xëy sol saw daal seeti mifta mu dugal la ci broq nangam ak nangam wax la ci kii sëriñ bi seetal ma mun la ko gàtt ka wala ku njool ka sa jabaru mbokk gàtt nga ñëw sippi ko ku njool ki nga ñëw fekk mu njool nga sippi ko yooyu yëpp tas na kër yi mbokk yi nañuy mooy kii am taxawaay ñu naan tem ñun la kii am taxawaay am na ko njool am ko gàtt ñëpp mu ndax gi ngeen di nax moo yomb kii am taxawaay wala ku njool ki heure boo génnee di nga daje ku gàtt wala ku njool dañoo tas kër goo xam ne waroo ko woon a tas ci ay ku gàtt ak ku njool wala ko xeereer ke yu ñàkk fay dañu la koy wax te kër gi waroon a mën a neex ñu yekk booli teg ci biir kër gi ñëpp lekk yooyu léegi dootoo dem ci kër fekk ñu yekk booli bu mag njëkk booli la ñuy yekk teg ku ne yor sab loxo jàmm ni ñooy yor googu ñuy yor loxo jàmm la waaye léegi amatuñ temps kii lekkee dem kii lekk ñëw kii lekk boobuñ sax heure yi ñuy dajal lekk yooyu yëpp ay scandale la ci biir kër yi ci loolu yëpp nag sëriñ si ñoo ko yàq parce que ñooy wax luy influence mooy ñi nga xam ne xamuñu dara tamit non bu ma waxee rek jeex na man kay ba may départ laa la wax sëriñ si nee naa la même nga juddoo ci kër gu baax te xamoo tus doob sëriñ dëgg la doob sëriñ mais nag nga juddoo ci askan bu baax xam dara te la nga xam nga di ko sàmm yow sëriñ nga mais nag sëriñ yi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee sëriñu tariyaax non Sénégal dafa ay olof dafa ay sëriñu tariyaax nga xam ne ñoom dañuy tari rek di yàq di màtt di ëf rek kon loolu bokkul ci li nga xam ne dafa dagal mais buñ ko sippi sëriñ si rek sëriñ si dañoo bon sëriñ si bu bañee yow mu fay dem ngaa bon ndax sànq wax naa la nee naa la sëriñ bi toog di fas moog yow mi fa dem ñu lay fasal donc yéen a bokk même àtte ndeysaan yéen a bokk même àtte yonent bi nee woon na jigéen di toog di léttu ak ka taxaw di ko léttu ñooyam léttu ay mees ak teg ay greffage ak yii yëpp laa wax yonent bi nee na ki nga dem mu la koy defal ak yow mi koy def lu yéen a yem benn àtte problème yaa ngay xaraam ngeen yem kon tamit ki nga xam ne dafa toog di njabar non problème amul ma ne problème yaa ngay problème la question la posé ma tontu ko question bi dégg nga kon dafa am yoo xam ne xokkumu la attee charia la charia bi négocié wu ko da koo teg njabar baaxul a sixru yenente yàlla ki nga xam ne moom mooy Moussa ba mu dajeeg saay-saay ba Firawna lu mu doon jëfandikoo ay njabar du dara dul muur bëti nit njabarkat bi dafay muur say bët sëlëm da lay sëlëm waaw kay merci beaucoup yow comprendre nga daf lay sëlëm rek naxal la nii ba fi li ngay gis bokkul ak la nga kii booy génn ci néeg mbir mi jeex lam la wax rek ngay gëm parce que boo duggee ci néeg bi am na yu mu def ay karaama yoo xam ne moo la koy karaamatul ayni yi gëlëmal la ba ngay gis ay sindax ak yu kenn xamul boo génnee ci néeg bi mu jeex tàkk yooyu du dara dañ leen di nax non si yu yomb la yoo xam ne bu ñu wéetoon fii yëpp dañ la koy wan dëgg la ñëw sa biir kër sulli fa ay liggéey da ngay gis sëriñ bu ñëw ci biir kër ñu fay ko mu ñëw ci buntu néeg jàmbur ni ko yow sa buntu néeg bi dañ la fay liggéey moo tax mënatoo am dara fay ma nanga ma sulli liggéey bi nga fay ko mu gasum pax fexe ba génnee fa ay téere yooyu nañ koy génnee ñun xam nañ ko bi muy ñëw indiwul benn téere waaye na muy def ba génnee téere foofu ñun xam nañ ko te du dara lu muy naxaatee dongal mais dana fexe ba génnee fa ay téere ni la téere yii bu dañul woon dootoo am dara te waxul dëgg téere yooyu nekk fa woon moo ko ëndaa moo ko def nga nekk fa naan ku ma def li kër ga tas entreprise yëpp am problème entreprise boo dem ña ngay mooy tonte boo tegee sa téléphone dootoo nanga ko laal yére ku la ko sarax bëggatoo ko lu nekk yaa ngi koy moytu mooy tonte ko bari gi yëpp mooy ñàkk a wóoloon tegit
gisoo Maodo su ma Ndiaye ñëwee day wis sama siis ba du ma mën a yooyu yëpp da nga koy fekk ay wis ak ñii di xëy di wis ak ñii di xëy di maanaam nit ñi sax dañ la romb di xeeñ geneen xet goo nga xam ne doo xam waaw te du xet te bu yëpp neex. ndeysaan tarkal la wallaay bëgg a jàll rek la jàll gi nag mën naa nekk de pourtant waaye nag mën naa gën a yomb de xol yi ubbeeku xol yi dañuy ubbee ko rek ñaan xol yi yàlla rek rafet. mu xiir ñu ci lu baax ci lu baax dana baax dana ci am solo de ay ca ñu ngi laa gërëm di la nuyu di la sant ndax lii nga wax nii maanaam diggante midi la 1h jàpp 2h xam nga foofu day dara mënu day leer nañ waaw li nga wax daa leer te it mënoo fay ñàkk par àjjuma ndax lii ngay wax daa leer même it bi ngay def noonu kii darsu bi foofu tamit lu leer nga fay wax daanaka daal Miftah mi ngi nii nekk koo xamante nii lu leer lay wax ba pare lu mu la wax bind bi fi ko yàlla bind da koy waxaat pour mu leer mu xam ni lii yàlla moo ko wax nekk na ci biir téere waaw nekk na ci biir téere loolu da ciy am solo waaye nag subaana ma sëriñ yi nga xam ne dañuy toog di yor ay kii di wiccaxoog di përier di acrobatie te man yooyu ñuy def mën naa ko maa leen ko dàq foofu maa leen ëpp xam-xamu xola nan ji ne jéem a romb noonu la benn affaire Miftah xanaa xamoo loolu ñuy def noonu mën naa ko moo te daa yomb wallaay xamuñu jinne gis nga jinne boo ko amee doo tal sa bopp jinne dëgg mu mel ne nag li ñu cërale woon ci suñuy waxtu rek dafa daal di jeex ñu bàyyi leen nag ngeen daal di def tour du table jéem a tàggatoo tey dégg nga waaw tàggoot bu dul tàggoo waaw léegi nga daal di tàggatoo ñu ñëwaat ci suñuy partenaire ngir jeexal en beauté waaw daanaka nag boo xoolee xam nga man moom dafa dimbali maa ngi bëggee tons sama waay la suma xarit la suma frère la maa ngi koy ñaanal alaaji waaw non c'est vrai dëgg la dëgg yow xanaa xamoo kaani la dëgg laaj la ak poobar da nga koy nokkos lu baax jox ko nit mu mën ko utiliser dëgg dafa neex ba ci kaw nga xam ni lii dëgg la nangu naa ko moo tax nit soo amee xarit du la wax dëgg du sa xarit sa xarit moo lay wax dëgg mooy ànd jaayante voilà tàggoo jëwal voilà te Olof Njaay tamit yokku ca ne longoo neex na mais ko ba mu dem ak i magam waaw mais nag sa xarit dëgg mooy ki lay wóor ni la li ngay def nii waroo koo def waaye waaw bu jeexee jeex na waaye ki lay jey moom daanaka da lay jey rek ndax day jàpp ni li muy am ci yow waaye nag di gërëm ñi nga xam ne ñooñu doon topp tons maa ngi koy béggee di béggee Adja Touré borom sañse yi moom sama frère sama sœur la ku baax la ndeysaan maa ngi koy béggee di béggee tamit waa France ak waa Allemagne ñoom samay mbokk dañ faa ne di gërëm suñu waa kër ak sama yaay ak sama papa ak waa kër famille ba di la gërëm kii sama mbokk la yégoo loolu wax naa ko fii ci télé bi xaaral ma ko ci télé bi waxaat ko ñëpp dégg ko kii sama doom bàjjan la waaw ndax danoo toog sama nijaay woo ma ni ma ndax xam nga ki ngay toogal ma ni ko déedéet mu ne ma kooku sa mbokk bu jege la te xam nga ni loolu daa neex loolu du laaj poobar la maa ngi bëggee ñëpp di la bëggee tamit di ñaanal ba xaaral ma ñaan damay non li si man moom damay chaque jour damay ñaanal way dewlu yi damay ñaanal way dewlu yi maa ngi leen di ñaanal yàlla oyoful seen kaw xaare leen àjjana même bu dul dara sax man armée sax su ma ko rombee damay ñaan su may dox damay taxaw bu ma leeree ni maa ngi jub ay armée damay tàmbalee ñaan gi nga xam ne balaa muy weesu ñaan gi dina egg ma centré leen waaw ma rombal leen surtout ment bu yoof bi ak yeneen yi waaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla oyoful seen kaw ñi nga xam ne nag danoo nekk ci hôpital yi yàlla nañu jóg demaat seen i njaboot ñi nekk ci prison yi te defuñu dara yàlla nañ leen bàyyi ki rey nit ñaari nit mbuur moom yàlla nañ ko fa tëj ba mu dee ndax kooku baaxul ñi nga xam ne nag dañoo am jàngoroy poos mooy ñàkk xaalis yàlla na leen yàlla may xaalis amiin ci ñun ñëpp en plus tamit soxla yi nga xamante ni yàlla nañu yàlla may xaalis ci àjjuma yi ñi nga xamante ni tamit dañuy am soxla bu dul xaalis am beneen soxla yàlla na ko yàlla saafara aussi Alaaji Miftah kàddu gaa ngoog waaw xanaa di sant rek parce que tàggoo bi yëpp mën naa ni sa tàggoo rek doy na ci ndax yow boo tàggoo da nga ñuy yóbbaale ndax sant gi yëpp mooy ñooñu nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci internet bi ndaxte nit moom buy wax bëgg na ko koy déglu ñooñu nga xam ne ñoo ñuy déglu ñooy suñuy waay ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen béggee di leen xamal ni kenn matul xam-xamit matalewul waaye bëgg nañ lu ñuy wax daal teg ko ci ay règles yu leer nañ loolu moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax yal na yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp di ziyaara ñëpp di sant ñëpp di nuyu sama waa kër bu baax a baax di leen ziyaar di nuyu sama waaja imaam Cheikh Ndiaye nga xam ni moom maag moom ñoo bokk lépp ca Géejawaay maa ngi koy nuyu baax di ko ziar di ziar sama waaja Ahmadul Khadim Bamba borom jaam ñi maa ngi koy ziar bu baax léegi nii rek mi ngi may woo ñu ngi déggante maa ngi koy ziar bu baax di ziar sama waaji Mbayloo borom parfum yi neex yi Mbayloo waaw borom parfum yi neex yi loo et frère waaw woo ko fii ci kaw table sama table dama bëgg mu gën a yànj table jël bëgg mu gën a yànj dina ñëw Mbayloo moom dina ñëw dina ñëw fii teg ay kiyam ngeen gis ko ngeen xam ne Mbayloo kon dégg nga ko ñu ngi lay woo ci plateau bi nga ñëw Mbayloo ñëwal foo ne kii parfum yi neex Mbayloo moom yaakaar naa miin nga ko yow xam nga bu baax Mbayloo maa nga ca terrain diisoo ba Mbayloo men borom parfum yi parfum miri loo frère yow fekke woo yor Géejawaay ñoom ñoo xamoon Mbayloo
moo daan joxe fii mbuusi parfum yi. non fekke mooy yor géejawaay fekke woon naa ko mais dama cee bokkul. kon ñu ngi lay woowaat ñëwal. mbayloo matinal avec lundi la ba vendredi. bu ko ñëwee fii maanaam nit ñi dinañ ko gën a xam. parce que tamit nit ñi ñu ngi woo fii di ñu laaj ñiy jaay yi. King cosmétique nit ñi tamit ñu ngi woo di ñu laaj. waa seen bat tey mbayloo bu ñëwee tegu nii. keneen ñëw tegu ne. dañuy woo laaj leen waaw parce que tey maanaam plateau bi day gën a te yooyu ñuy jaay ak yi daa baax ci sedd bi. te xolal li baax ci sedd bi. kër da cee bokk. nga boo fanaanee ci àll mu sedd. nga fanaan fu ne yàmbalang. loolu musiba la. mais bu la sembat jàppalee ba tabaxal la ba bàyyi la mu nga ni yomb ci biir daal di diwoo yi ba pare xeeñal kër gi. moo doo ma bàyyi. day daal di neex kon ñi nga kon mbayloo dégg nga ko mën ngaa ñëw ci plateau bi wane fi sa mbir mu jàll. yaakaar naa daal c'est Tacko TV moom képp ku bëgg lu jàll. non war ngaa mën a ñëw nag waxtaan ak ñoom te nag ñoom dañu baax. boo ñëwee dañ lay dalal jox la ndox mu sedd jox la lépp. ak café Touba gi day jolli nga toog waxtaan ba juboo la ñuy signé ñu signé ko. imaam bu bëgg café gi nga xool ci na nga koy def waaw café moom ñu ngi ciy sant Ahmadul Khadim bu baax a baax dégg nga kon nuyoo bi noonu rek lay toll di sant gars yi nga xam ne ñoo nekk ca mbir ma ñoo nekk ca écran yaag ñooy jubbanteeg di jubbanti waat ñoom Maodo Ndiaye ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar daa mel ne tey gis naa fi ku bees ki Adama Diouf beesu fi de. non beesul mais ci rang gi lay non xam naa ko beesaat na fi. Adama ñu ngi lay ziar Poupée Noire. ñu ngi koy ziar bu baax a baax dëgg la Poupée Noire ziar nañ ko ziar gars yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi feexel yëpp di ñaan yàlla na yàlla yóbbuwaat ñu ci beneen àjjuma. amiin ñëpp fekk ko yàlla may bu baax a baax nit ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan yàlla na yàlla yombal leen connexion. amiin yàlla na yàlla may leen connexion bu baax a baax a baax te bu gaaw nag connexion bu gaaw rapide lool ngeen mën nañu seetaan incha allah commentaire di wadd. yaa ñu woo de barakaatu amiin di leen jaajëfal rek saa su ne yéen ñi nga xam ne nag yéenay faral di ñu topp li nga xam ne moo di Tacko TV ci seen matinal avec ku ci mel ne rek Tonsi ak Papa Ndiaye moom saa su ne rek day insisté ci li nga xam ne moo di commentaire yi waaye dañuy gunge ba fin émission moom it nag dañ koy jaajëfal saa su ne jàmbaar la di gërëm ñi nga xam ne aussi ñooy waa King cosmétique ci seen produit yu baax yi ñu teg ñoom nag ñoo daal di yanjal suñu table gunge ñu ci seen émission matinal avec di gërëm ñi nga xam ne aussi ñoo di waa Sembat ñoom nag ñu nekk suñu partenaire officiel ci bépp émission boo leen di gis rek muy daal di daw fii ñoom ñoo ci daal di teg loxo di gërëm aussi ki nga xam ne moo di Maxa ak ki nga xam ne moo di Maodo Ndiaye ñoom ñu jàpp ci régie bi tey ñaari caméra lañ ma braqué gisoo loolu ñaari 4K lañ ma teg di pivoter gauche di pivoter droite lu leen neex la ñu ma def gisoo leen nii loolu de dama koy di gërëm Poupée Noire ak Matar Ndiaye gërëm Poupée Noire Matar gërëmuma ko def dara ak kii ak Ndeye Ba mi toogoon fii waaw ak Ndeye moom mi nga xam ne saa su ne dañuy ànd ci suñu émission Ndeye nuyu naa la maa toog sa place xolam nga téye fii fi mu toll nii téléphone bi laa téye fii mooy xolam ñu dem bàyyi ko mbokk yi di leen jaajëfal saa su ne di leen wax rek ne chaque jour nii lay demee chaque àjjuma nii lay demee leçon de morale leçon sur la religion ci sa xam-xam lépp lañ leen daal di indil di leen di ñaan ngeen wéy di ñu topp ci seen télévision bi nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp ci seen chaîne bi ngeen miin di Tacko TV la lumière du cœur leeru xol yi tey ñaan nag jàmm tey di leen souhaiter un très bon week-end ngeen daal di koy passé jàmm ak salaam sous la protection divine ciao ciao ba lundi incha Sembat di seen matériel bâtiment ku ne dégg na ko ci réew mi entrepreneur yi